jaaxi sama lekket gii nag xaw ma nan laay def ba mu ñëw dama koo talul lu dugg ci lekket gi laa tal waaye du lekket gi. suba may dem marché naa ko yóbbaale. ah mooy dëgg de. dëgg nag Macoura moo gàddu àq. ci lan. déggoo xaram yi mu bañ yi rek ñooy taxawaalu rek di yàqal nit ñi. bàyyi loolu. àq dëkkandoo am na de. mënu leen a yeew di leen jox ñu lekk. waaye di leen bàyyi ñuy taxawaalu di yàqal wallaahi ko gëm ne yombal xëyam amul dangay nax sa bopp. baax na pourtant de buñ ko sàccee. mu sonn torop. buñ leen sàccoon nii mu sonn lool. bàyyi ko rek. ndax dina xam ne yombal xëyam am na de. dëkkandoo yaay sa papa génn na ba dem. wax ma leneen yow. génn na ba dem. papa sañ naa dem te joxewu fi dee ko. dem na de. man daal Macoura jaaxal na ma rek xar yoo xam ne daal da ngay bàyyi bu wóor di taxawaalu rek man de Macoura xam naa ne ñàkk daa takkal xar yi ay gàllaaj. nijaay waa nijaay yow tamit bala ngaa dem xanaa nga joxe fi dépense. daal soxna si daal yow naka nga ñëw. man fan laay leb. xam nga defe damaa feebar. dëkk bi yëpp dama leen a leb fu ma jublu nga ne ma du fii fan laay leb. waaw déglu ma xam da ngay dem nga lebbi nag yow leer na yow bu ma gisul kër gi añ na fi tàkk. damaa jaay dafa la nga daan def rek. damaa jaay ba jaay sama takkaay ngir di ko togg añ ci biir kër nijaay amatuma fu ma leb amatuma lu ma jaay sax lu ma sol sax ba di ko jaay amatuma ko joxe ñu togg añ bi nijaay yow tamit dangay dem bàyyi sa njaboot gi nii. xool ci mbedd nga ne lebal ba ma ñëw. laay nit koo xam ne boo ko waxee mu naan la leb fan laay leb dëkk bi yëpp fan ngay leb. maaleykum salaam. Njaay na nga def. an sa yaay nuyul ma ko dégg nga. foo wax rek ñu ne la leb fan laay lebati koo jublu mu ne la du fii. lebal ba kañ man dëkk bi yëpp leb naa leen damaa lebal boo ko ma jublu nga may muunu. yow xam naa waa koñ bi dañuy dégg. munu maa wax naan ndax sama xol a fees fi mu ne ñëpp a ngi toll ci yekk añ man ci tàkkagul sama kër fan laa koy lijjantee fi mu ne fan laay jaar fan laay aw ah lii neexul. yow toppil sim bu ma génn ci nga di ma topp na mujj tey defal ndànk rek soo may laaj dépense dama ko laaj ci biir kër gi waaye di ma génn di ma topp ci mbedd mi di ma ko laaj ci mbedd mi neexum. booy génn di yolleeku ma dab la. fu may ku la wax damaa yolleeku. non looy yolleeku. ah waaw waay naa def kooku Macoura waaye Macoura yow naa def. maa ngi fi rek. waaw yow mbaa fàtte woo ma. déedéet xam nga damaa génnul waaye naa la boole joor. de fi mu ne bari naa soxla de bari naa soxla. déedéet xoolal. yaa ngi yónnee. waaw. alors. waaw. joor. naan Ndiaye. Ndiaye. waaye foo jëm. damay dem ci tuuru Ndeye Ndiaye bi mu jaay tey la. Ndeye Ndiaye man Ndeye Ndiaye mi ci ginnaaw. man. waaw. du gay. Gaye. kay. Gaye. di doomu aadama. waaw moom la kay. boo demee ngeen sayee naa ko jiit tuur ba tey mënuma ko xaar dégg nga. ku yarul la xale bi. baax na taw waaye yow. lii xam nga diglu rek. lii moo tax rek ma jot ak yow. génn bawoo dara ci sa kër nga defe ne lii nag. sombiku ñu. lii dafa mën a sombi sax. man lii laa yor te bu ma rey lii laa yor lii. yow yore moo ma de. ah. xam nga fan laa jaar ba am lii. wax nga dëgg lii ay sama fay yow yërëmu ma la man mi nga xamante ni sàng naa la mbalaanum sutura bu nekk ngir sa nawle yi ci koñ ba xamuñu lu bëri looy dundee ci sa biir kër gi. waxal ndànk xool suñu dëkkandu yi. waxal ndànk xamoo lu bëri lu ñuy dundee ci sa biir kër gi lu ma am def ci sa njaboot gi tey amoo loo may fay lu du naan man suturaaloo ma dimbali woo ma yërëmoo ma yow daal du ma wax ak yow sax àddina di ma ŋaam. yow wóor na ni joor sama buntu kër kenn du ci teg malit. waaye nijaay yow tamit xam nga ne nijaay jikko ju bon ji du ma ko def. bàyyi woon nga ko waaye yaa ngi ciy delluwaat. waaye lii xalaatuma ko sax. kana du kenn ku dul ñii ñoom rek ñooy teg seen mbalit seen sama buntu kër xam nga ne lii du sama jikko. kii nag moom moom de bëgg maa wax ak moom dara ndax dëgg-dëgg Moussa sama dëkkandoo la waaye tey moom dëgg-dëgg fu mu wax ak moom. déet kaay dagal damay dem tuur ba gaar waaye balaa maa dem lii maa koy lijjanti ji jeeg la may jeeg yebel gi may ba tax mu ñëw taaj mbalitam fii sama buntu kër loolu maa koy lijjanti ni waaye déet boo demee na ko wax ndànk xuloo dégg nga ni ma la wax. waaw baax na. waaw nit ki mën naa xul lu muy xul te du xuloo. du ma fa xuloo de moom. waaw kay du ma fa xeex it waaye dinaa ko lijjanti ci soobee yàlla. lii dafa rafetul. maaleykum salaam Guèye. Dieng Sala. Ndumbe dama lay ñaan ngir yàlla sa mbalit mii
bu ma ko taajalati sa buntu kër sama nijaay bëgg ko man su ma balee damay tonni tuuri ca poubelle bi dimbali ma ci rek. kaay ñu dem kaay. ba nga amee fitu kay indi sa mbali teg ko ci mu biir kër di wax. waaye lii lan la. maa bëgg na nga taxaw déglu mu bu baax ma wax la. waaye yow bang bii ci buntu kër gi yow yaa ko moom bu ma jëlee sama mbali du ma ko teg ca wetu bang ba xanaa kay xale yee ko jël yóbbu ko sa buntu kër waaye man lu may doyee mbali ci sa buntu kër te lenn laa lay xamal gis nga mbedd mais mbeddum buur la kenn moomu ko su ma balee ba pare fu ma neex laa koy teg bu dee nag danga cee am lenn lu la naqari rek yanul gënuma laa xam poubelle ba nga sotti ji ko fa samay wax jeex na ci tàkk nag bu mu ñaar tata Jo sama yaay daf laa wax dëgg mbalit bi dañ koo teg sa buntu kër ci paa bi lañ ko teg. gis nga mbalit mii bu su ma fekkee nga taajal te ma ko sama buntu kër dinaa ko lijjanteeg yow. koo xam jot di ngay salte lépp. Joor loolu billaay di nga xam ne jeeg nga may. Joor dafa la yow dangaa tardé. tey sa làmmiñ ñëw billaahi mbalit mi mbalitam la xàmmee naa mbalit mi mbuusi tege dëgg gaa ngi nii bëkk démb maa fi la toog salte. ah xam nga lii rafetut te nag seret yaa ngi takk di roñ mbalit ci biir dëkk bi Cees mbalit taxawal tuuti fii dafay jeeg bu salte. ah loolu kese la. billaahi yaa bon waaye bal ma waaw baax na. dootu amati waaw. dama ne la kaay maa ngi xaar ba sant ñaari ndey di waxati nga ci dugal sa làmmiñ nga mel na looy loolu laay xaar yaa doot te sob xam nga lu ma bëgg nag waxi mbalit mi jeex na lii bu mu amati c'est tout un téeméer ma la joxoon waaw kay débrouiller am mënuma ko téeméer mënuma ko mënuma ci joxe dépense li ngay wax waxu mbalit nga am loo war a lijjanti joxe li ñu togg sa biir kër gi laa wax naa lay waxu mbalit di ci dugal gémmiñ loolu waxu jigéen la nga war a def leneen bàyyi loolu dajale woon naa ba 1000 francs pour jënde ko toj mi kay mun nañ ko demee marché. ñaar téeméer nekk nii yow neexoo ma ko soof nga naka nga yore ñaar téeméer ah sa yaay di joxe dépense ci kër gi ba dima def ci mbedd mi nga yore ñaar téeméer ñett téeméer yi téer kii fu mu dëkk ca poubelle ba. waaw kay àndal ak moom jëndaaleel ceeb de ceeb amu fi waaw. waxu mbalit di waxu jigéen muy topp waxi mbalit di wax waxuñu waxu mbalit li nga war a wax mooy saxal dépense sa kër gi naa def li nga war a wax a bari ponkal mii nga yar sa biir kër gii fu ko kër suba gi fekk fa la ko bu ngoon bi di bàyyi kii nga war a waxal na wuti liggéey mën laa jàppale ci biir kër gi mooy dëgg umpaañ yow lu ma def man yoruma liggéey bañu ma liggéey dama ko gisuma ko ah tàmm nga rek boo jotee ak man dugal ci ku ne baal jàmbur bi wax nga la dëgg jotewu te yow dara waaw Pape Moussa Ba Gueye nee na nga ñëw fa ngoon ma ñëw fa ngoon waaw ah moom it nag xam nga loolu mënuma ko moom it ak situation yi ma nekk yi may réglé nii dafa dikku ngoon yow mbub mi foo ko jëlee moom mi grand ouse moo ma ko abal Aziz billaahi bis boo fi indee jàngoro naa la génne ndax kii nga sol mbub mi mën naa feebar te doo ko yëg lan moo ko jot moom grand sama grand boobu grand ouse nit ñaa ngi dox feebar di daanu di dee ñu yóbbu di suul yow ñuy dox dañoo feebar ah mais ah def na ku feebar da ngay tëdd xaw lu ma xamal dama lay xamal dee sol sa yére te ba yére jàmbur yi bu fi indi jàngoro ci kër gi ah tonton mais man feebaruma tonton dama ne la yow man ngaa wopp te doo ko yëg bu indi mu sama kër gi dara jotuma xanaa kon ñun kon fii ñun ñi ñëpp a feebar kan moo feebar waa kii du Babacar. waaw yow daal dama laa mere. ah waa kat taxawal Kader yow foo jëm. maa ngi ñëw léegi. yow benn toog ci kër gi. maa ngi ñëw dox rek. waaw yow Babacar yow dama laa mere yow lu tax ba nga ma joxe ba nga ma déggee ban bi ba léegi lu tax joxe ma ko. waaw yow tamit la xam nga ni yow tamit mais bant kenn du ko defaree noonu. waaw yow daal nag xool dama may wax bant doo ma jox lu xoolal gis nga fi mu nekk nii benn armoire laay daaji nii borom. waaye munoo maa daajal ban bi rek soxla naa ko de. xoolal na ñëw rek bu ñëwee rek ma defar ko. amul problème. asalaamaaleykum. ma kura. Seck na nga def. gëj naa laa gis. alhamdulilah. yaa ngi ci kurus gi. tey sa waaj. fuñ la fekk rek yaa ngi wér. Matar. Diouf. namm naa la. Diouf. namm naa la. waaye yow gëj a gisee. waaw xam nga rek yitte yi rek ak jamono. ma jaral. Mor Yambale dikkati na Mor Yambale kuy jënd
asalaamaaleykum. na ngeen def. góor gi na ngeen def. ngom ba jàmm rek. ngom baa mu ngi dox. ah alhamdulilah. kay ngom. tey de jaar naa boori. waaye dama sa yoon kër ba bi ak kër góor gi ngeen góor gi géey jaar naa fa. na ngeen def. Mor Yombale ngi jaay. Mor Yombale kii. waaw Mor Yombale. ku lor rek kii la lor. Mor bii de. kii ak kanamam gu diis gi ku lor moo la lor kii ay waxam waxutuma ci dara man damaa génn ci moom ba set ni wécc. waaw soxna si lu mu def. alhamdulilah. te de ngeen mës a togg añ bu teel a pare. Écoute-moi. Écoute-moi bien. Hein. Toi, tu es un voleur. Tu as volé mes mains. Je vais te conduire chez tes parents. Tu m'as bien compris. Patouba, Comment? Pas toi. Moi, pas toi. Toi. Attends, viens ici. Viens. Non, viens. Je te conduis chez tes parents. Voilà. Qu'est-ce que c'est que ça? Toi, j'ai pas de compte à te rendre. Je parle avec ton mari. Tu as un gosse très impoli. Il a coupé cette main dans mon verger. Et ça, je ne le permets pas. Il faut éduquer ton enfant. Écoute, rek, que soof nga. Bu fekkee da ngay jaay affaire tubaab da nga koy jaay ca àll ba. waaw. déglu écoute rek. toi nit ku ñuul nga. toi noir pas blanc. waaw nekk ci koñ bi amee ni wet kenn du dégg. la mort ici dans le quartier doo dem. sa yoon newu ci. c'est pas ton problème. waaw béppteem ngénte sa yoon newu ci. la mosquée ngi nii. toi Pierre yow doo julli. ki nga xamul loo doon. écoute-moi waaw. ça c'est pas ton problème. ak sa xol bu ñuul bii nag qu'est-ce. waaw. Tu m'as boxe. Ah oui. Tu m'as fait du boxe. Si tu le répètes, tu te fais avaler ta langue. Frappe-moi. Frappe. Man, ton cœur, toi, yow. Comme ça, bon. Këriñ. waaw. Ton cœur, toi. Ah bon? Waaw. D'accord. Sors bu bëgg a dee. Merci. Tous. Mais la prochaine fois, hein, je ne viendrai pas ici. Ici, pour ici, tout. J'irai directement à la police. Faut voir ça. C'est bien clair. La police, bon, ici, pour tous. Waaw. Le commissaire pour tous ici. J'en ai fini avec vous. Fini. waaye nga may. Sauf. kii. ah bàyyil kii. bàyyil kii. un sagaru maa ko tax nga bëgg a dagg dama loxo bu goos bi. waaye nijaay bu fi wax sa tension bi monte fii. bàyyil kii man. kii dox jànguwut. ñetti fan jàngiwul dañ koo dàq ndax coopérative. nga yóbbu ko nga lijjanti ko. ma yóbbu ko kii ba mu duggee l'école ba léegi sa tànk daa mos a xam fu seen classe féete. man nga ne ma yóbbu ko. su ñëwee pare naa ko réglé. mooy dëgg gis nga. pas tubaab da lay rey dof la. xol bi ñuul. lu leer laa wax nag nga ba ay mango. yax mu naan si wëy rien nag tous. ici pour tous nag. ah foofu police boo ngay wax nag pour ñëpp la. kii damay jéem a jaay tubaab xamul. soof bu bëgg a dee. ay si wii du kenn xamul. dañu xam démbam. ñu xam ne démbam. yow sotti te bàyyi wax ji yow kii ma war a baa wax ji kay. soof la trop. dafa ndànk ba mu tuur ci basa ngi ñuy toog. maa moom lañu mës a daje. bis bu ñu dajee maa moom dina saf sap. kaay ni. waaw boo wàccee bul jaar buntu këram. na nga ko ba. bu ko xoolati. dégg nga. Kader yow laay waxal. waaw. kay. loolu ma ko wax noonu la nekkee de. xolam boobu comme këriñ. dama xamul lan lay wuti ci toolu jàmbur moom it. lan ngay wuti toolu jàmbur bari fa. ubbi boole ma. ah déedéet kay. fab rek. da nga di gaaw ci li ngeen def nag ah. bismillah. salaamaaleykum. yow. demel ni da ngay demel ni. nijaay ubal na raxasu ji. ah. bu nga toog lekk te du raxasu. sangu naa kër grand Oum. Aziz ñu duñ sa morom. dama sangu rek toolam ñëw. déglu rek ñu duñ sa morom. waaw ubal ñu suñu añ bi ñun duñ ko tiim di wax. na raxasu ji ba pare soog a añ. dama raxasu ji waay bu ñu jàngoro ci kër gi dama raxasu ji. billaahi boobu ne jàngoro dinaa la ber. jël saabu. xoolal ji bu ma jëloo saabu na nga moytu na nga bañ a moytu yow gis nga boobu moytu naa la jaxase ci kër gi nga xam. koy jaxase ku may jaxase Kader. dagg laa lay def nga xam. kon daggante lay doon. barke yéen tamit kon naa la. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Aziz na nga def. grand ça va. na nga def waay. xale bu baax a ngi ni kaay ay. yaa nag jàmm na. kii mooy sama grand bi ma la doon wax. grand Ousmane moo dëkk fii. sant bi. Seck la.
Guèye kaay. Pape Moussa man xam naa la pourtant. waaw fekk kay. man laaj nga ma kuula. taata bi sax. non jarul def lu bari moom tuuti rek ngay def mu saf-saf. yow dama laa mere. maa ñëw seen kër heure añ. kër gi. alhamdulilah rabbil alamin. mais garaawul sama kër ma la téye añ nga bañ. Aziz. saa taay tey ji neex na de. kii war nga moom taarif kàlla. parce que bii moom. ki doo koo xam. man rek maa ko fi indi ci dëkk bi parce que extérieur la may jógee. lan yër. extérieur. xanaa foofu dëkk boobu war naa jege France de wala Espagne. séeréer nga yow ay wax. non extérieur soo ko déggee. mooy bitim réew. xam nga nag da ngeen di wax bitim réew man moom laa gën a xam. xam nga yër lan ni extérieur. kii de mën naa wax ni Sénégal gi yëpp man maa ko fiy jaay. gis nga warga wi presque mën naa wax ni dafay faj rhumatisme diabète ak bët yu naq yi metti ak bëñ yooyu yëpp moom moo ci aay. kon de war nga moom cee may paquet. asalaamaaleykum. Dior. ah nijaay Moussa. Dieng. Guèye naa def Guèye jaam rek Guèye. alhamdulilah jaam rek. ana waa kër gi. ñu ngi fi. ñu ngi waataat kàlla. Guèye. ba sa borom kër a ngi fi. waaw sama nijaay mi ngi ci mbaar mi. moo ci ginnaaw waaw mi ngi ci mbaar mi. alhamdulilah ana Numbe. moo nga fa ilma laa ngi gis. maa ngi fi rek. baalu dara. déedéet jàmm rek. alhamdulilah baal kàlla. jërëjëf waay Dieng. waaw. wallaahi xam naa ni duñ jóg ci tooñ bi maa ngi nii mën maa fexe ba jàpp télévision te rajo bii dama ko daan jàpp normalement. na nga def Moussa Guèye na nga def yow mii seen li moom xaaral toog nii. voilà na nga def yaa ngi si jàpp. ana Numbe moom ak coono. alhamdulilah xoolal rek sama ñeenteel bi rajo ngi nii Moussa. ko def li xam nga ko doo day borom. yàq rek. sagar mee ci kër ga noonu la mel. lu mu jot yàq. muy yàq rek waaw. jeeg saa la. jàmm. naa def. maa ngi fi rek. alhamdulilah jeeg. waaw Dior foo demoon. nijaay damaa seetaani woon Marima. waaw ay waay Samba. ay waay Samba gannaaw télé bi dafa paan. te bañ a ko yóbbu ci bay la baas mu defar ko man du ma fi toog rek bañ a seetaan Marima biig daf maa rëcc tey du ma rëcc mukk nag nijaay. waaw maa ngi nii rajo bii kan moo ci nekkoon maa ngi nii mun maa jàpp télévision. kii daal parce que fii laa bëggoon a suivre Marimar. biig la ci ma jigéen doon déglu ma doon jéem a jàpp Marima. Sergio nu mu mujjee. ba léegi Marima a ngi dëgg bal bi rek. ba léegi xam nga Marimar ku soof la. ba ci la nijaay. mais na ko Sergio baax te jël doomu gouverneur ji. mujj Marima daal xam nga ne nijaay moo nekk ci dëgg. Marimar ñëw ci benn dëgg. Marimar moom Marimar Dior Marimar mënut a nekk ci dëgg ndax Marimar. waaw baayam Ablaye Mar nee na ma. àndam ak Elimane Dieye neexu ko. na bàyyi Elimane Dieye. Mari la nga topp Elimane Dieye mii. waxoon Mari moomu de. du Mari mi ci koñ. télévision la. film daa xam ne yow waxee Marimar mi ci télé bi moom mi. Balil ma man de télé bii la ko tabax. sa rajo bi nga war a sànni sax dafa sonn. waaw sonn ci boppam la waaw naa jënd di sànni rek. rajo bi yow lu la dal. kii ordonnance la. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. Makura. yee Matar. Seck Diouf. Diouf. Moussa Guèye waaw lu lay metti lu la dal. man gis nga Makura guddi yi sonn naa trop sama dund gi nag dee moom ko gënal. ndax su ma dee dinaa noppalu ko. ëpp naa wax de. waaw su ma dee noppalu ko ña ci armée noppalu ko nañu ndax xam nga lii ma nekk ci dëkk bi metti na. joxe dépense. kooku moom ku mu wàcc da ngaa faatu. waaw man d'accord naa ci loolu. waaye nag man damaa sonn. sa suma ci doom ju ma dimbali. ana ban borom kër defal ndànk rek sa suma ci doom ju ma dimbali. sa suma ci jarbaat. sa suma ci kenn koo xam ne mën naa xëy na ma bàyyi mën naa naam mu ne ma jàppal ci lii maay débrouiller di indi ca kër ga. bu doon loolu rek mu daal di neex waaye ka ma nekkal muyu ma jàmm. numbe su ma ñàkkee dépense ñàkk jàmm. su ma amee dépense boobu laa amee jàmm ca kër ga. boole ordonnance bi weer wu nekk sama asma bi boole sama bëñ bi naan tung guddi gu nekk tung. boo muñee rek. yàlla nee na ma boole ci woy. Allahu akbar. ak a neexoon ma jot ci feebaram bi tey. ak a neexoon tey ma jot ci feebaram bi li may daj bis bu ma ko yàlla teggaloon te teg ma feebaram bi ma sant ko bu baax. yow lu lay dal yow lu lay daj ak looy daj yow. Moussa am na loo xam ne jëru sax ñu koy wax ndax jullit daa am lu mu war a wax ak lu mu war a wax. am na lu moomul. Makura man yow laa soxla. ndax réeré woo mbir ni soxna si suba day génn te ñibbisi ci kër gi am na juróom-benn fan hôpital ginnaaw suba dama ko war a tuddal
te xar mu ma rey pour tudd am ma ko te ginnaaw yàlla ak yeneen bi sama diggante ak yow laa yaakaar ma bëggoon sa naar bi ma xam si buñ ca mën a ànd mu jox moom xar mu ma tuddee ba lii weesu ma lijjanti ko jox ko dina baax lool ci man. yow moom Matar dëgg man say mbir moom dama ci bëgg génn ndax yow Matar li ma jaaxal moo di dangaa bëgg rek at mu ne nga ngénte diglu rek xam naa sa jabar kii mu wasin ak kam bàyyi ci kër ga est-ce que sax magante nañu at. Makura magante nañ fukki weer. waaw Makura mais gis nga kii. man samay problème nattu la bu ma yàlla teg la sax man d'accord naa ko te dinaa ko muñ mais kii day créer ay nattu moom yàlla tegulu ko yaa koy créer. ndax sa jabar ma yow ko mu noppalu ko. ndaw si moom billaahi bu biiru du ma ko xàmmee. moom day ëmb ma mën koo xàmmee. loolu nag da nga yërëm sa jabar ji mu mel ne muus di jur di teg rek. yow yaay muus na. yow yaay siiw. déedéet waruma ko wax bu leen fi xooloo du xooloo loolu. du ma ko war a wax. déedéet waxin la rek dafa laa bëgg a xamal ni la. sa jabar ni muy juree. dafa métti da koo war a sorele. kay da koo war a sorele waaye mënul bis bu ne mu jur maanaam. mel ne muus. loolu dafa normal. loolu nag kenn teguma ko ku dul Mor Yombale. Mor Yombale man. loo jotee Mor Yombale mii ngeen di gis ci koñ bi muy taxawaale ko keesam googu. billaahi ku jënd ay doomam lonk nga. loo jotee ak moom. doom yi ma doon naan pour su reyantal sama jur moo ma ko doon jaay. déggal te kat mel ni ku dëkku ci dëkk bi. waaw loolu wax case de santé yi ne ci dëkk bi néeg wér-gu-yaram yi ci biir dëkk bi. kii daal foo dem ñu sori leen sa njur. planning familial bi ci réew mi. doom rek la. waaw demal Mor ngoog yaa ngoog. yow nag man maa ngi dem yow. yooyu boo toppee Mor Yombale say mbir na jafe. maa ngi dem amuma toogaay. waaye yow ba bàyyi kii am naa ñoo xam ni su ma leen ko diisee dinañ ko toppatoo bàyyi koog man. kon bàyyi koog man rek. feebar naa de. waaye te nga muñ. baax na. waaw kay ñu def noonu. yow sa ngénte loolu dañ waxtaan. incha allah dama noonu sax bu ma fa jógee dinaa jaar kër gi. yàlla bu baax la. Moussa. waaw mu ñëw rek. lépp dina baax. wax nag toogaay dara laaj. war naa gaaw de. toogaay moom amuma ci dara ndax fi mu ne nii mbir mi dafa jëm. man kay dinaa ànd ak yow ci ma xam si. waaye nag lenn am na. sa ngénte lee paase danga ko desilul 2 junni. xanaa dem fa naan ko it toppatool ma meneen xarit te ameel ko. junni bu ma koy dugal da laa yor bu lii lépp weesoo ma lijjanti bis la. nañ dem bu mu demee fekkee d'accord na ko. muy noonu boo ko d'accordul nga xam ni noonu la yàlla. incha allah du ko. Arona. na nga def. maa ngi fi. ça va bien. alhamdulilah. waaye wecc bi 10 000 laa bëggoon rek. waaye fan yii yëpp gisuma la. waaw c'est vrai. aleykum salaam. rob waaw rob yow ma gis la tuuti même ma tuuti kaay fii. Moussa na nga def. gëj naa laa gis. maa ngi fi. kii daal ab mbassin la boo xam ne. sama xarit boobu Bikri Dieye. moo ma ko moyoon. te kër ga dara dafa nekkut. kii de dëgg. waaw rafet na ñaw bi day kii moom mbassin riis la. dëgg rafet na gis nga daamine bi. dafa raar. kii ñaata nga koy joxe. yow boo ma joxee juróom-benn téeméer rek juróom-benn téeméer waaw. day dëgg. Ba Moussa. Guèye. na nga def Omar. maa ngi fi rek gëj naa laa gis. Guèye. alhamdulilah. alhamdulilah. Guèye. yow nag may jaawale toujours rek Ousmane la. Ousmane. Guèye. na nga def Ousmane. maa ngi fi rek alhamdulilah barkaal alhamdulilah. kii daal. jox ma lool sa rek. mbubb mi day jekk nag. waaw. da nga koy jaay wala. waaw dama koy jaay. ma gis la sax. waaw. na nga def. maa sant yàlla. ana Aziz. Aziz moo fa. waaw Pape Moussa rek yow it. Ousmane. kii su ma ko jaayut kër gi ci dafa tàkk. ñaata ngay laaj. juróom-benn téeméer rek laa ko doon joxe. junnee ni téer moom wax nga ma bëgg waaw bëgg soo amatee soxla nga yónnee ci man du ma ci mën a faj ma faj ko mais bu fekkee ne soxla boo am kër ga yëkkati sa benn mbubb bu jaay dina dem ba déet boobu di nga dem ba déet am mbubb moo sol jërëjëf bu ko defee ci waaye papa. waaw baax na jërëjëf dégg nga jërëjëf. da nga nuyu ma Aziz. alors bu ko doon sama wekk. mat na de yaakaar ma moom kay day mat moom. kon jënd ko. jënd ko. kon bàyyi boog may. déedéet jox na ma. jox na ma. xale bii kat kii ku baax la de. ni ma sagali de yàlla ko yàlla sagali. amiin yaar balaa baax na maa ngi dem. mag de ku ko defal ku ko sànq sutura. bi lee saa borom a ngi lay nekk. yàlla ko yàlla sagali. amiin yaar bi jërëjëf. Dior Dieng. laa ilaha Dior. Ndiaye Moussa. kaay. Dior lii rafetut. Dior xam lii jàng laa ilaha illallah lii bu ay bopp jënd nii. moom la kay. ci mbedd bi nii. Dior lii yiwul di. bu ma ko fi def fu ma koy def. waaw kay mais nga daal di gas ba mu xóot sax nga suul ci bopp jën yi waaye ñi nga def ci mbedd bi xam nga rafetut. mbedd bi daal moom mbedd buur la. fii laa am bu ko ñëpp jàppee ne mbedd buur la mbedd bi du baax di. ëpp naa wax di. dama am fu ma ko def ma jàpp. te nag du tey jii rek de yow ak seen bu mbaay mu cekkeen yéen a yem yàq ngeen mbedd mi.
jeeg yu salte ngeen. dara nag. déglu rek déglu déglu ma ba ma wax ba pare. dama ne lii rafetut. yow seen bu mbaay su gën a salte ci koñ bi nag. yéen gaaw yu bone ci mbedd mi. yow ma kuréel lii rafet na. xam nga li jëkkut. waaw li jëkkut joor. rafetut. damaa ma ko def. waaw diglu waay yow it nag Moussa bu waxee yow nga war a yaroo. xanaa déggul mi wax ni déet mais waaye kii sa kilifa la. leen nag ma kuréel maa ngi la koy wax. damaa salte du dara. waaye déglu rek tey salaam mi ñu waay yow. déglu ma wax la Moussa. waaw defal ndànk rek. lii bu ñëpp defee ni moom mbedd mi du baax. moom jëkkul moom. ndax ma naa mbedd mi mbeddum buur la. waaw déglu ma nijaay xam nga kii lan moo ko naqari. waaw barki démb ma demee këram di yóbbu mbalit ma loolu dong la metti yow sa jabar dalaa jiital. yow xamu naa dig ma wut. xam lu ma lay xamal man duma sa morom bay wutal teg yow. dégg nga ma la wax. ku salte nga. jéeg bon nga. yaa ma gën a salte. waaw Moussa man boo xanaa doo murus na déglu ma rek boo ma jéggee loo ma jégg ma daj sa musa ba kat. déet kon nag di ma jot nag kon nag nga jot ma nag. ma jot la ko yaa ñëppal lii. yow amoo fulla kat nag yow. yow amoo fulla yow nga mel ne unku nii. yow mi yaa xoolal te mayu ma la sax sama jabar léegi nga taxaw ci mbedd di ko wax looy wax. yow lii lan la xam Moussa yow lii la Makura. xam nga ma di kii defal ndànk rek yow xam nga ba xam nga. man xam nga ma di. waaye dama ma waxal mëkk naa la. xoolal waaye yéen du ngeen rugal ma sama morom mayu ma daal sama jabar. rusu leen ne nii ci mbedd waaye yéen ñàkk ngeen xam nga kii may wut nag yéen bu leen gudee yi daw naa la fa daw ba tay waaye nag damaa xamut laaj ma rob ku ma mos a waxal dañ naa la. waaw xanaa ña nga dañ waaye man de mosoo maa dañ man duma sam man de yéen amu leen benn fayda. te bu soobee yaa yonte bi naa ko lijjanti ba mu saf xam nga lii rafetul. ma ne waaye billaay kii mu wax ak moom. waaye yéen nag billaay amu leen fayda sama jabar daal mayu ma la lii bu leen gune yi gisoon léegi lu nuy wax ci yéen yéen dëgg amu leen fayda waaye ma ne waaye demal xaw ma ci dara waaye seen waaye mi ku soof la. kii man waxuma moom benn amuma moom ne fii ci koñ bi day romb nit ñi di joggi seen tànk du leen nuyu ñu naan ko kii ku soofa ngi waaye ñëwal fi. kay mëkk rek. waaye bàyyi ko ñëwal ñu dem sama pa kaay yéen da ngay mëkk. waaye déet kaay Makura bàyyil kii ñëwal waaye yow déedéet toogal nii Makura. xam nga Moussa daw naa ko ba tay. waaye man damaa yorul jabar bi muy nekk ci mbedd. waaw naa ko da ngaa di ko xas. su fekkee am na lu muy wax mu ñëw ci kër ga. waaw waay bàyyi rek. aleykum salaam. na ngeen yéen doon. alhamdulilah. salaamaaleykum. aleykum salaam. sant wa. sëñ bi Soumaré la sant wa. Seck. Seck. Soumaré. alhamdulilah Seck seen. alhamdulilah. taarikalla. sëñ bi xaaral peese wu ma lu ndaw bi. këriñ gi daal lu xaw a takku laa ci soxla woon wax dëgg yàlla. kii de. wallaahi loo ci bëgg mën na la koo jaay. wallaay moom mooy aarobe. yow itam Makura dangay def ndànk. nit di laaj rek nga ne ko mu ngi nii loolu baax. doo aarobe man maay Makura Seck doo aarobe. waaw damay laajte rek kañ dara newu ci sëñ bi. loo ci soxla woon. yaay jaay matt mi ak këriñ gi. waaw loo ci bëgg kay. incha allah lii de loo ci bëgg mën na la ko jox. waaw. sars boo ci bëgg de këriñ ak matt ak yëpp. yàlla ko ci may. gis nga Cees gii. dëgg la xay wu dee. moo la rey. wallaay bari na fi xay yàlla ko may ci garab. bari na fi xay yoo xam ne kay maa leen daane. ak béykat yi tabarkalla waa man. li ma ci soxla woon daal. dafa xaw a takku. yow doo yëg. yow xanaa xamoo ne yow. man Ndakaaru sax ak fu ne dama fay joxe kër yi. dëgg la. dëgg la. yow tam li ma yor ci client Ndakaaru. dalaa xamut. xamoo ma. waaw man gannaaw li ma ci soxla dafa takku. te bu dama ko ragal a génne fii léegi. waaw waa Eaux et Forêts xam nga ñu ngi ci tali bi mën nañ maa jàpp. ñan. waa Eaux et Forêts. ñoo yàq réew mi. gis nga nag. ñu soofa ngoo. déedéet kay. billaay ñoo. damaa xam ne aarobe mii. bu góorlu mot. baa mu lakk këriñ lu muy dunde. dama la doon laaj ndax am nga permis de dépôt. kii de xamul la. billaay loo ci soxla mën naa la koo jox te dara du la ci fekk man am naa client Dakar yoo xam ne maa leen di jox mat. dëgg la kañ. ak këriñ. dëgg la kañ waaye man damay ragal génn ñu jàpp ma. mbaa kon am nga permis de circuler. gis nga permis de circuler yoo coupon leneen lu la laajit aw ma ci dara. xanaa déedéet kay. moo yow doo ci am moo yow. kii dafay yàgg de benn jafe-jafe. kii daa yàgg fii ma ne yow pàkk bii yow sa doom jooju kii. aram. aram ba nu koy ngénte fii lañ ma yottee laa. kay déedéet te kooku am na fukki at ak waaw. fii yàgg naa fi de te billaay mosuma am benn coow.
kon de yow kayit yooyu amoo ci benn de. yow de xamoo Arobe. kii bi laay to. xam naa Arobe di yàgg naa dégg turam nag waaye dama musul xam ne moom mii la. ndaxte ca toolu l'an 2000. ca yoonu Morolan. pour bu rëy ba. pour bu mag boobee. waa man waxal li nga soxla. gannaaw yooyu yëpp daal sëñ bi yoroo ko. man nag agent eaux et forêt la ñoom laay liggéeyal. sama carte ñi nii. li ma bëgg daal mooy nga jug topp ma. gis nga sax rob mi xamoon na ne bisam bi dina ñëw. ma kura. di lu rek yàgg nañ koo wax ni ko nu wut ay këyit mu naan moom takk ne gàllaaj ak ay ma di lu rek man dëgg laay wax yaa ngi naa ma bopp jën yi dara baaxu ci yaay diglu rajo yi yaay diglu télévision yi xam nga lépp bi may wax xanaa ndox mi xam nga woon kër ngeeg matt mi ak këyit yi nit ki day maandu. ban ndox. rombo foofu bi ngay ñëw rombo foofu ci tali bi foofu mbedd mi foofu. yow amoo dara loo wax yow yaa fi xas léegi waa eaux et forêt naan ñu soofangoo. ak ñoo yàq réew. bokkoo ci de kon déggoo ma de. jabaram de mooy def ndox mu bon moom toujours moo ko fi tuur. nit ñi wax nañ rombo ndox mu bon moom am bopp jën yeeg lu ne ci mbedd mi. ci te rencontre. du léegi la jógaloo Moussa maa ko indi fii. man xaw naa cee daanu bopp jën yee ci mbedd mi mu salte nii yow ak ni nga mel yow war ngaa nangulee yow man sama jabar te kii yàgg nañ ko wax nu mu ay. ma ni yàgg sa jabara yam ndax lii yaa ko ci yar soo nanguwul woon mu def jëf ju bon ji ca biir kër ga du génn ci mbedd mi. wallaay wallaay. c'est parce que da nga ko cee yar ba mu màndi ci. jëf ju bon ji yaa ko def waaye xam nga lu ma leen di yëgal yéen ñaan ñëpp laa wax xoolal topp leen ma ñu def. yow nag may ma rek may ma waxtaan ak. dama ni agent eaux et forêt la yow da nga may topp mooy àgg sama bureau di téléphoné waa service d'hygiène dikk di la jël si ndax yow ko salte nga yàgg sa jabar yow. kon dégg yow nañ kaay Adja may ma tuuti may ma tuuti. lu xew. gis nga. man xamul looy ñaan lay may. waaye Makura may ma rek tuuti ma waxtaan ak moom. Adja yow Adja da nga maa xamul waaye man bi léegi bu nu jëflantee di nga xam ne maay waaye. bàyyi lii wax li ngay wax bu dee farata. kii dama la koy jox rek jëgu genn wàll kaas la warga wi dina ñëw suukar si dina ñëw naanaa ji dina ñëw te dinaa la yónnee mat ak këriñ ba mu doy te nga bàyyi noonu xam nga yow dañ maa xamul rek bi léegi bu nu jàppantee nga bu nu jàppantee di nga kontaan de. yow xanaa da nga dof. yow mais lii ngay def double infraction la. maanaam. yow wutoo lu la ca génne ngay defaat lii mais lii ngay def corruption la. lan. yow man nga bëgg a jënd yéen man ngeen bëgg a jënd. man jënduma de bu leen ma fontoo laa wax. xam nga lu ma bëgg ñëw leen ñu dem. yow xoolal waaye ñëw leen ñu dem. waaye yow itam. moom Adja. tuuti ma jël si la tey. yow danga maa waxoon danga fi yendu si gisuma. ay dama demoon réunion suba yow sagar mu tax ñëwuma. réunion la. yow daal benn association. day fi mu toll toogaay dafa jeex. gis nga takku liggéey dafa xew ñaari loxo mooy takk tubay. ñaari loxoy takk sër. loolu moom am na. te gis nga nag. jamono ji sax mënuñoo fexe ba yem a góor ñi fii société bi mais buñ fu ñu taxawee. faj ñett ñu war faa mën a faj ñaar. waa ne nga de. man la góor baax na jigéen baax na jub rek a wóor. waaye nag mere naa la. lu tax boole woo ma si ba ngay def. dimanche incha allah. dama ne woon damay bàyyi ba dimanche ma jaar fi jël lu ñu def. loolu de dina ma arrangé. dimanche moom dinañu ànd ndax toogaay bi ko toog rek moom neexuma. maa ngi ñëw ma ne xaar leen ma rek maa ngi ñëw. salaamaaleykum. waaye xale yi namoon naa leen waay. waaw na ngeen def nag. ñoo ngi nii rek naka jàmm ji. gis nga ko. tey la tey de. tey mu riir. ma wax leen li may jaay. bopp bu naan wun maa ci aay. bopp bu naan wun maa ci aay. ndiggu lay metti maa ci aay. ndiggu lay metti maa ci aay. tànku yi ruux maa ci aay. boo toppami koo leer. man boo turoo xeeñ lu neex. mor yombalee mën a jaay. man mor yombalee mën a jaay. mor yombalee mën a jaay. tànku yi ruux maa ci aay. dal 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 bu ngeen waxati. bii moom soofu moom. yëf yaa ngi. bii soofu. man yëf yaa ngi nii. wax la lu ma bëgg nag. loo bëgg. jox ma takkukaay bii.
ah bii nag daa cher moom. lu mu jar. ñett téeméer. waaw yow bu fekkee da ngaa bëgg a dem Màkka ko jaar sa bitigu bàgg bi na nga ko wax. déedéet loolu xam nga fa ma koy jëlee rek te damay biij ak douane yi. waaw xanaa Mor yow dootu ma sa xarit yow ma xam te su ma ci waay def nga bëgg maa def ni tey. Mor wàññi loo ci fay. ñaar téeméer. déedéet defal ñaar téeméer juróom fukk. waaw le 5 ma fay la bu nekk. le 5 waaw baax na na nga ko respecté nag. dama lay. waaw le 5 bi moom na nga ko ah sagal. sagal gëloo yow. nañ bàyyi ba beneen yoon tey moom damaa xaw a. tey moom dangaa sant Diouf. xale yi nag moom dañ laa bëgg ndax te man duma ci ànd. dëgg la wax loolu yow. lii yow Mor tamit yéen tamit lii la am bëgg ci bénéfice ah. wallaahi. yaay xoolal Mor suñu xarit la. dëgg la. ah waaye nag da ngeen koy bañ a ndax yéen tamit. bilaay yaay sama mère dee ma jàppale rek. tey nag moom du ma mën a jël. xam nga la ma la yore loo na tax. waaw wala Njaay wax na ko nee na bor du am rak. dëgg la waaw kon moom. bu ma jekkas ni ko ba fay la. waaw kon moom. maa ngi dem te ñëw ma dellu si mu gën fee neex maa ngi dem te ñëw bu ma dellu si mu gën fee neex maa ngi dem te ñëw maa ngi dem te ñëw su ma dellu si mu gën fee neex. war na garaam la laa la wax. waaye sa mbir bi day métti. maa ngi dem. waaye yow maa bañ a guddee. Tata. sa papa moom yóbbante woon pour ma jox ko sa papa Moussa. sa papa ko ko jox. waaw sa papa daay te xoolal ba ci démb rek. sa papa Moussa mi ngi may wax naan ma mook sa papa dañoo jàppante bu metti boo xamante ni. déedéet kay mu xëy tey yónnee di ko lii. sa papa nag xol bi dara nekk ci dafa baax programme la bilaay dafa baax. waa kañ lañu pare. suba. man de bu ma yëgoon du ma dugg ci lépp. bu ma añee pare maa ñëw tata mën naa de yaa ngi dem. waa kay nga ma sa yaay. lépp yoo xam ne du pare moom. bilaay mu pro moo baax. salaamaaleykum Pape Moussa. Guèye. Ousmane Seck. Guèye naa def. toogal. Guèye naa def. maa ngi fi ana waa kër ga. ñu may torkal. gis nga man de xaw naa nelaw. waaw xam naa ni. naa def. moo ne guddiwul noonu de. waaw xanaa kay kër yi kay moom bu ñàkkee courant rek. xale yi dañuy teel tëdd ñu dañuy teel tëdd. xam waa Senelec ñoom da ngay waaru ñoom da ngay dañoo yaakaar ne dañ lay couper rek problème yi rek lew man lu ma lekk laa tal. te lu ma di jëlee facture di fay facture war naa mat xanaa léegi mat ñaari semaine. ci kër gi. mënuñu sax bu ñu mën nañ jël disjoncteur bi ak compteur bi lépp yóbbu ko. disjoncteur bi kay yebbul àgg foofu rek foofu moom lay métti. yaakaar nañ ne jël li ñu war a lekk di leen ko jox. na nga def. waaw na nga def maa ngi sant yàlla. barikàlla. dama laa seet si woon tey. xam naa ne rek xaw naa guddee tuuti noonu. déedéet guddiwul sax ci mag moom. xam naa ne guddi na moom ci mag moom day heure boo guddee jógee rek day guddi. waxtaan rek waxtaanu jàmm la. xam nga bari ki dem daje nañu fële ci pàkku aarobe. ngay jël sa yére boobu di ko jaay sa dara ji la sax yaakaar naa ne. loolu rek bu ko defati. ndaxte wax dëgg yàlla xam naa ni sonn nga. ndax sa kër gi métti na lool. amoo kenn ku la aw yaa ngi daw dépense suba di ko daw ngoon. waaye nag jaay say yére moom dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu xaw a doy waar la. dégg loolu moo tax ma ne woon naa ñëw tey waxtaan ak yow. pour rek li nga xam ne man yàlla def na maa ngi ciy yëngatu su ko defee nga yëngatu ci man damay jaay warga. mooy warga yu ñu fi naan bëri dem soo ci bëccëg foofu. fii ci ëtt bi. man damay jaay warga yooyu extérieur la may jógee. soo ko jaayee te express la tudd soo ko jaayee. lépp loo ci am rek. lépp loo ci jaay di mooy. maanaam. waaw loolu laa bëgg wax ne lépp boo ko jaayee. boo ko jaayee am nga wàll woo ci am. Ousmane jërëjëf yàlla fay la. ndax lii nga ma won lii nga ma wax nii moo ngi mel ne rek nga ne ma mbaal maa ngi nii gaal gaa ngi nii géej gaa ngi nii nappal jariñu. waaw loolu nekk na. ndax sama nekk ci kër gi metti na lool. sësuma ci doom bi ma dimbali. yoruma jarbaat bi ma mën a dimbali. du kenn maay tës si dem di dund sama njaboot. kon yéen boo demee ba yërëm ma ci loolu def lii nga def maa ngi lay gërëm yàlla na yàlla fay la. xam nga wolof yi dañuy wax lu am solo. ñi ndegam ñi wolandoo. ñoo daanu ci teen bi waxtamaa ngi ci pind bi. ndegam rek yow mi nga xam ne yaa jàppul ci dara. waaw yaa am ay problème nii. ba mënoo am sa dépense bis bu nekk. waxtamaa rek ñi jàppul ci dara. waaw wax dëgg yàlla. waaw jërëjëf waay. kii ba du ma wër di ko jaay yoon. déedéet kii dama am client yu bari yoo xam ne ñoom dañ leen a soxlaal. ñoom bu nu ñëwee.
buñ ma seet naa leen yebal ci yow. su ko defee nga leen di jox. waaw xanaa kay wër bi rek. non ndax man fan yëpp dama am sama bëñ bi dama metti fan yëpp. doo ci wërante. solo na sa benn client boo xam ne waxoon tey dina ma seet si. mu ñëwul tey ci guddi xam naa ne suba ci suba gi rek mu ñëw. bu ñëw ci guddi gi nii. su ko defee Moussa Gueye la tudd. Moussa Gueye waaw. ba kañ la fi war a ñëw moom. ci weekend bi rek. ci weekend bi waaw. parce que semaine bi moo gën a wóor. waaw bëgg naa dem yaakaar mais ci weekend moo gën a wóor. bëgg naa dem Ndakaaru. seeti Mari Ndaw bu Sacré Cœur. dañ maa boole ak moom ndax sama bëñ bee ma sonal. waaw waaw xam naa incha allah balaa booba rek. bëñ bi moom la koy wekki sànni rek. jox ma këf ki ñaata mbuus ne foofu. waaw war naa ma fukki mbuus daal. fukki paquet. waaw moom daal boo ci jaayee daal. waaw yàlla def moom di nga gis lu. yàlla fay la jërëjëf jërëjëf Ousmane jërëjëf waay. baax na lu nuyu waa kër ga jërëjëf. maaleykum salaam sant wi. Sall. Guèye la. Guèye na nga def. maa ngi fay ana waa kër ga. alhamdulilah jàmm rek Guèye barikàlla. alhamdulilah jàmm rek Guèye. daa ma ko doon seet ci koñ bi fii. man maa jàngal Kader. ah yaay madame Kader. waaw man la. na nga def. maa ngi fay Guèye. yow day xaw tuut ma dikk. lii de yàlla rek moo ko man. c'est vrai. na nga def. maa ngi fay Guèye. egg ci biir. merci. alhamdulilah. na nga def soxna si. maa ngi fay Guèye. ça va Kader. mooy yaay Kader. naa def ana waa kër ga. ça va bien ba dara jotul xale yi ça va. moom mooy madame Kader moom. ah moo jàngal Kader. yow wax nga dëgg. li ma la wax sànq rek moo ci nekk. yàlla moo la indi. ndax Kader mi dafa ñëw ne. sunu madame daf maa dàq ndax coopérative du dëgg. loolu de la wax. moo ko sa madame def na erreur bu mag a mag ndax bu ma xamoon du la dàq ndax coopérative école boobu ne ko sant ci laa bokk. maag ndam sa yàlla sa caawa saw. Jóob la maire ca Mbuur ñoo tabax école taax kaw boobu monsieur Cilla Jóob xam na ma ak monsieur Doudou Gaye ak monsieur Baye Samba Diarra ñooñu xam nañ ma de kon yow boo xamoon na ma demee ci école boobu doo dàq sama doom ji ndax coopérative ma ko sama dem nag erreur bu mag a mag te dinaa di wax ko. li nga wax yépp dëgg la monsieur Guèye. mais soo gisee ma ñëw fi tey. dama ñëw en tant que éducatrice. et puis dama toog 3 jours de sama Kader école. ma ne tey su ma wàccee il faut ma jaar ci kër gi pour laaj leen lan moo tax Kader jàng si wul mais Kader dàqu ma ko ndax coopérative. nga baal ma tuuti. Kader yow loolu tey jàng gi nga wax. papa. saa yi ma duggee ci classe bi. damay gis ñuy lim samay morom yi joxe coopérative te duñ ma lim looloo tax jàngiwu ma. bis bu ne mu laaj la coopérative bis bu ne mu laaj la ko yaa ko dul jox. waaw góor la man ku ma jur nga nekk góor waaye nag loolu nga laaj ma ko ma jox la ko rek. et puis coopérative bu ngeen gisee ñu koy laaj école. cotisation yi la boo xamante ne élèves yi dañ koy def pour en cas bu fekkente ne 5 classes am na lu fa manqué comme exemple éponge wala siwo wala balai. ñu mën ko ci jënd. dëgg la mais coopérative vraiment kenn mu si dàq élève. moom loolu ñaata la. 100 francs rek la. par mois xam nga nag loolu bëriwut sax. bëriwul de wax dëgg yàlla xanaa sàggan rek waaye. wax dëgg yàlla ak kër rek waaye. ndax ma jox la 100 francs nga yóbbaale ko. non je préfère nga xaar ba lundi su fekkee Kader mu ngi jàng si nga jox ko 100 francs yi mu indaale ko s'il le faut sax nga ànd ak moom ndax yow déjà en tant que parent d'élève man mosuma la gis école yaayam sax gis naa ko une fois. dëgg la madame. doguma la sax yàlla bu la dee dog waaye yéen ñun ñi ñoo leen war a jàppale. di ñëw ci école yi di nemmeeku ci xale yi nañu toogee ci école ya xam nga xale soo ko joxee pare dangay war di jóg di ko nemmeeku ji waaye joxe ko rek ni fanax toog doo jóg di ko xool nam fa toogee ak nam fay def di waxtaan ak yéen di xool xale bi nu mu nekkee foofu wax dëgg yàlla loolu baax la ngeen baal ñu wax waaye donc wax dëgg yàlla loolu war la war la ñëwam boobu sax maa ko yebaloon ndax ma dama amul jot loolu bon waaw jërëjëf dinaa fa dikk de toute façon dee leen ko encourager parce que c'est un bon élève jërëjëf madame nga ne santati bi sax Sall jërëjëf Sall madame toogal yi merci Sall dangay dem nuyul ma xale ya jërëjëf waay Kader jugal sa madame jërëjëf waay waaye yow nijaay moom yow lan la yow luy xoolee madame Kader mi madame Kader mi su ma ko xoolee tamit li muy wàññi xool bi nag ëpp na xool bi moom ëpp na neexuma dara yow daal man di ma defee ree sax madame Kader kan maa ngay xool ko moom daal tubaabe lool kon ma yegg ci mbedd mi te ñëw waaw bul yàgg maa ngi ci mbedd mi rek demal te ñëw su ma ñëwee mu neex de salaamaaleykum. aleykum salaam. moo robb waaye. Makura. an sa këriñ. kooku moom bàyyi naa ko. këriñ moom. billaay këriñ bàyyi naa ko Makura. ma ne xaw ma ni mën nga lii. kii jàng naa ko bu yàgg. maa ko jàng ci projet un espoir dans le désert. asalaamaaleykum. aleykum salaam. maaleykum salaam. waaw
Seck. Guèye. gëj naa la gis. Moussa maa ngi fi de Guèye. ñoom la Seck. Guèye. xam nga ne lii dara gënu koo rafet. nii ngeen def sama xol sedd na. Arobe kii de ku baax la. waaw mais la ngeen def keroog seytaane rek. bëgg dem damaa ñëw sama kër. doomam ne ma ordonnance bi sans bàyyi ma ko jox. te fekk na ñu bëgg a rente ci mbedd mi maa ngi. keroog du maa nga fa. waaw nee na Seck. xam nga ne nag Moussa. ñun ñaar dañoo dëkk nag. wallaay. te bëñ ak làmmiñ ñu dëkk sax léeg-léeg sax nu kii. seytaane rek la seytaane rek la. maa ngi sant yàlla yaram waa ngi tamit baax. waaw alhamdulilah yéeg ak daal rek xam nga. alhamdulilah. waa yow de Rob. alhamdulilah. xam nga ba ma demee fële service d'hygiène. waaw. puisard yooyu. lañ mën naa ko wut. léegi nag comité célibataire bi nekk fii ci koñ bi. xale yi. dañuy boo leen joxee juróom-benn téeméer. ñu defal la puisard pour ma def ci ndox yi. ndox ma bëggoon boo yoree juróom-benn alma rek ba ma lijjanti ko. man de Makura. maa koy àll. sama kalpe ma réer. sa kalpe fan yii yëpp xaw ma fu mu ne. tëj naa tëj fu ne. dem naa di wax ndew sax moom nee na gisu. wax nga téef waay. gisoo ko fenn. dara xaalis ba ma yoon lépp a nga ca biir. jàppal ni teel waay. waaye teel yow tam kii yow xaj na seen diggante yow tam. billaahi dama daan ñàkk dépense ñëw këram mu lijjanti ma. waaye ma ne lii la sax. yow sama waay nga. waaye teel. waaye lii dafa Moussa dafa ëpp. ñaata la mel. ñaari junni. adduna moom nii rek la. ko mën a dimbali sa morom rek. dimbali ko jërëjëf am na solo. waaw. jërëjëf ndax kii moom dëgg lii moom lu baax rek la. maaleykum salaam. gën a ngi waay. Soumaré. naa de. alhamdulilah. Soumaré. tubaarikàlla. waa sëñ bi de kii ba nga fa génnee ci lañ ko nemmi ko ci kaw ay waay dégg rek léegi laa koy wax. wërsëg. léegi laa koy wax. wërsëg. vérifier ba xam ndax xaalis bi manqué wu. lépp mat na. ay waay jërëjëf waay Soumaré. wërsëg. kooku de yàgg moomoon. jërëjëf waay Soumaré. léegi lañ koy jàmbat. salaamaaleykum. mu jaay caane doon laaj ndax say wi jar na. mu ne naa ko indi laaj ba xam. ànd Reti Foten. dama doon laaj rek ndax jar na. Reti Foten acca. sëñ seen matt mi bàyyeegoo ko ba tey. bàyyi naa ko de. billaahi bàyyi naa matt ak këriñ bàyyi naa ko. bàyyeegoo jaay matt ba tey déedéet bàyyi naa ko kii germain ma ko commandoon yàgg na dénk ma ko ne ma bu aju may dem yóbbaale ko waaye moo tax ma. tànk ci suuf jaan ci suuf billaahi bés bu ñu dajee tey sëñ seen dina métti loolu ci yow balaa nga. bàyyi naa ko de Soumaré maa ngi ci kii léegi de maa ngi ci kii de. kii nii lañuy def rek. léegi mën na ñax ne nii yóbbu la. jigéen ñi tëju nañu góor ñëpp. ndew mi moo téyu. moo téey waaye ndew dafa ëpp xamul. waaye jigéen day teey. ndew xoolee seen waa ji. kii moom man daf maa saf. bon kii bu ma kenn waxee xam yow dama laa soxla. ndax kii déedéet. pour moom daa yaakaar ne xaalis moo yor dëkk bi. waaw ba léegi faaliwul kenn ci koñ bi. ñu bokk ak yàlla rek. tur tubaab bi ñu ko tuddee. déet yor na xaalis nag. déglul kii yor na xaalis nag. wuy ma ay conteneur lay wàcce déglul ay conteneur dégg naa frigidaire rek lu ne lay wàcce. na fa jaale. baax na kii daa yor de. baax na yow kii daa yor dara. weer wu ne mu changé oto. yow dama laa soxla jàmm la ak salaam. bismillah fii nga jàpp nag. fii rek la. maa ngi fii kontaan naa trop. ndax yëngu baax na. yow nekkati di ngay jaay saw mat di jaay say kër yaa ngi sa métier. waaw kii jàng naa ko bu yàgg. yu am solo la. li ma tax a yëkkati nag. li ma yëkkati. maanaam moo di. jamono yi ma toll damay commerce. boo ma gisee. tubaarkàlla xam ne alhamdulilah. Moussa ma nga xamul. man kay ne naa. ak Moussa mi am na beaucoup de sens. alhamdulilah man kay ne naa temps waaye kay. bilaay ñàkkul mu am ñaan. kii nag. la ñuy wax thé express moom lañ ci bind nii. maanaam. warga la. waaw. warga wu am qualité ngi nii. jabet. tànk yuy ruux. ndigg luy metti. bët yu lëndëm. kii bopp bu metti ba tar ba daan tung. kon kii baax kii mën na ci dara moom laay jaay. ki ma ko jox damaa boole ak ay client ma leen di jox. ñu may jox. ma koy delloo mu dema ci jox la ba ca am. ma bëggoon dugal ci njaay moomu nga boole ko kii sa affaire baax. waaw man de dëgg ci loo yëngu it mar naa caa mën a yëngu. waaw waaye man kay li ma ci jaaxal. wër bi te ma yor it sama place fii ñëpp xam ma fi di fi jën si lii. man wër gi rek ma ci jaaxal. doo wër. wër doo ko def. kii fii ngay toog ma boole ak ay nit ñu fekk la fii nga leen di jox su may ñëw nga dima verser.
ah kon kay bu dee loolu kay loolu am kay koo kay sekk dara newu ci gis nga ki fi jógee léegi Makura sama waay la ah sunu waay la te billaahi lu ma la yéene ko sama bopp yéene naa ko xam naa ko waaye dama bëgg su ma jëflanteeg yow ba gis ne am na développement waaw ma dugal ko ci moom kay baax na yaakaar naa ne fii waaw ña juróom-ñett def waaw kon baax na boo démarré lii weer sama ma gis na moo ngi dox ma gën di la jox jamono boo ko jaayee nag di nga am loo ci am maanaam daa am loo xam ne lu ma jaay day am lu ma cay am moo ngoog incha allah góorgóorlu rek yéen daal góorgóorlu rek ba xam ne yaa ngi góorgóorlu waaye wër bi nag comme ñoom dinañ ñëw rek moom amul alhamdulilah rabbil alamin dama lay yóbbante bu fi sama xarit boobu dama aloon bëkki démb 4,000 waaw bu fi jaaree Matar nga ne ko Moussa boole nañu dégg nga baax na waaw baax na xaar kon man ma yeggale kii rek mu tàng nag te gaaw laa bëgg. may tey bilan de tey kenn du ma tax. Coupal man nag bëlut à 3 moom dama cee aayul lool. lavage la de. non amul problème yow dama essayé rek. na gaaw rek jeu yu yeex yooyu nag man kiiwuma ko quoi grand damaa dugg. yow lan ngay def fii. may jàng. fii ngay jàngi fii jàngukaay la jugal ci biir. jëlal. jël naa 100. tout fayal. moom gars yi dina doy waar. yow bu ngi léttu pare góor toog ni dangay kat. wala teel ñu bilan tooga. ah man sooy bëgg nag nga mën a léttu nga ko mais yow da nga xamul nuyoo. waaye na ngeen def. waay yow. dafa xam nga yéen a ngi ci carte gi moo tax mënuma leen a nuyu. doxal grand. da ngeen def lu gaaw la. ma ne da nga fees tey. salaamaaleykum. maa gën a fees. salaamaaleykum. may leen tuuti rek. na ngeen def waay. mais nag xoolal grand ñi nga. moo yombalee looy jaay. xoolal dafa doy sëkk. wóobalewul ma fecc xoolal damaa wóobalewul feccu ma. xoolal dañuy dégg nga li ma la wax bu ne ma bu ma kenn moor yombalee looy jaay. day foofu day foofu. ban fo ku fa. ñaar ana sa yaay. ana sa yaay. yow Mor lii lu mu doon. yow toujours ngay ñëw ñu lay tëggal ngay fecc. waaw tey damaa feccu kay ana sa yaay laa lay laaj. kooku nag sa affaire la yaa fi daan. xoolal si ma yow dara damaa seqal ak yow. lii moo tax seen damaa wax ak yow. da ngeen di soow rek coow lu ngeen di xuloo. man si noom de waay xoolal man dama koy këll yow xoolal. waa yéen lii bërëb bi dafa jar histoire bàyyi leen jàmbur yéen tamit wax na dëgg ah Mor lan la. sama xaalis laa jël si. waaw wax nga dëgg de waaye xaaral bu subaa jàmm. donc suba yi daal doy sëkk fay ma sama xaalis. dimbali ma rek bu subaa rek ma fay la subaa jàmm mënatuma xaar damaa bëgg nga fay ma sama xaalis bi. léegi nag loo bëgg. nga fay ma. mënuma ko tey. mënoo ko déedéet. billaahi dañ koy seet. tey de mënuma ko. dinañ ko seet xanaa beneen yoon. di nga ma fay dégg nga li ma la wax di nga ma fay. ma ne la tey mënuma ko. waaye numbe lan la lu xew. dama koo ameel téeméer ak juróom-benn fukk. dëgg la sax yàgg na gaa waaye nag dama ko ni na ma muñal ba suba ma fay ko. numbe dama ko mënatul. defal ndànk Mor may ma tuuti gis nga kii day jaay njaayam mii bu leen ko lebetee dañ ko war di fay man yi bëgguma ko dégg nga. Mody Diop li ma ko amel ci xaalis kenn xamul nu mu toll. jël na ma magasin ba mu jeex. waaw defal ndànk rek ñaata la. ñaata la téeméer ak juróom-benn fukk. waaw defal ndànk loolu jëru coow. loolu boo dikkoon ci man gis ma sax ma jox la ko. góor gi dama la ko jël lebalul loolu wax dëgg yàlla. dama la ko. ñaar téeméer nga ko. yoruma ñeent du ñaar téeméer de. yow tesala ma ñu waay yow it. man xam naa ne du ñaar téeméer waaye damaa yorul wecc. Mor jëlal lépp. jërëjëf. dama la nga dégg nga. waaw jërëjëf yow noppil. sama rëddu kër daal bu fi jaarat li ngay bëri jukko bu teyee nga mel ni bu ëllëgee. boo mënee tëjal sa buntu kër. ay soof yi ngeen a bëree jukko. yow xoolal Aziz xam lu ma lay xamal góor lay dugg si fi góor. déglu rek déglu ma la wax rek. wax na dëgg. Odo Mbale dafa bëri jukko waay xamul jukko. yow am. tey mu tëggal fekk bu ëllëgee mu Ousmane ma gis la
yow sama fóotkat bi ñëw. teel ma sama loxo. ba tey man mii sax war na man nag xewee ñang daal dootuma ko jox xewee mbaay xaw ma xewee ñang xaw ma xewee mbaay moom nu mu tudd sax. man koy bu yeboo gis nga yére yi fi def dama bëgg kii bi fóot ko ndax man fóotam set fóotam doyu ma dara. papa léegi maa ngi fóotam moo defal moo cuub lii moom kii kaayam. léegi daal na day na sagar mi di fóot. yow mën nga bolot à toi. mën naa bolot yow de. fay rek. Ousmane. waaw. ba yàquma sa toogaay ak xale. ah déedéet. yàq sa toogaay bi. yaay sama papa. xam nga rek moom waaye ci war naa la muy si wax dëgg yàlla. léeg-léeg moom boo leen toogee seen bërëb yooyu moom. toogal. alhamdulilah rabbil alamin. sant yàlla rek. moom daal wax dëgg yàlla ñu ngi ma booleel. ñu yiw lañu. waaw. te it baax nañ trop. léegi rek Sidi Mbuub léegi laa ko jaay paquet bi ma mujjee yor. waaw moom client bu régulier la moom. vraiment moom amul benn problème. waaw Moussa Gueye moom baa mujj na ñëw. Moussa Gueye mu muusante. waaw te liggéey naka. waaw fekkante nañu maa ngi moom kër Prospère. Prospectine. waaw moom weekend yëpp lay ñëw mais moom warga wi rek lay naan. ku baax la moom it. moom moo duggee sax waaye mais ba leble woo Pa Moussa. moom daal moom. ku ma jox. danga maa jox. waaw loolu bëgg naa ko xam nga dëkk bi dañ lay lépp. waaw dëkk bi la fay di la dawloo. waaw man nee naa sama benn maam daan wax dëkk ñaata weer a yàq dëkk bi dama lay lebal mu ne jàmbaar nga dee. am. moo jarul wàññi. jarul wàññi. moom la alhamdulilah rabbil alamin. waaw nii rek la nii rek la. ndax gis nga yaakaar naa ci diir bu gàtt. nga mën ci liggéey lii lépp. moom daal vraiment man daal dama lay gërëm rek dama lay gërëm bu baax. kii yaa ko moom. jërëjëf. lii de bëri na sax de. bëri na sax te lii de xam nga ni mat na dépense su semaine xanaa. alhamdulilah rabbil alamin. te na nga dolli. ndax am na ñeneen ñoo xam ne war naa leen a jox. d'accord amul problème amul problème. client yi ma boole ñoo bëri. amul benn problème lépp loo ci soxla rek. parce que man wax dëgg yàlla li ma ci am du jeex. lu ba nga kër ga kii naa ci indiwaat. jërëjëf lu soobee yàlla rek ci jours yi néew rek ma ñëw fi ma fi ñëwee indaale ci kii. incha allah incha allah. sa waa ji moom. Ousmane ça va très bien. waxoon naa la ko c'est xam nga rek ki ma ko boole njàmbe xam nga njàmbe jug moom. xam nga Aziz moom buy nelaw ay nelawam daa bëri woon lool. non góor moom moomul nelaw. barki démb damaa yeewu. seen ko muy sëlmu. moo ko xam doo sangu mu ne damay tardé. waaw du dégg ñoom liggéey rek. ma xam ne daal léegi moom góor. ñoom liggéey rek. góor moom moomul nelaw yeneen nelaw yi digul jigéen sax waxtaan ak góor. jërëjëf papa. jërëjëf ma àgg ci xale yi. incha allah xale bii de xale bu baax la yal na yàlla dafa ko jàpp. wax dëgg yàlla ba ma commencé ci njaay mi ba tey daal gis naa tan bu baax a baax moom fu nekk lay wacc xaalis. kii Numbe. naam. ma tey nga xam ma dimbali la. ëttal ma nii waay dafa tàng loolu waay. ko noonu. danga maa nuru ko sonn de xanaa dangaa sori woon tey. tey daal moom damaa xaw a sonn trop. sama yaram yëpp daal dafay métti rek. day métti dinaa seen doon bal nag xam nga tàngaay wi. dafa tàng nag fan yi. xool sa yaram baa ngi tàng jiiru nii. lu may def boo léegi bëñ bi métti man sama bëñ bii dinaa ko wekkulu. bëñ bi sonal waaw dalay sonal rek. dalay sonal bëñ moom boo ko dindiwulee moom dalay sonal. xale yaa ngi noonu di dem sagara ngi noonu di dem kër ñoom kër Ousmane. waaw. nijaay bëggoon naa ñu waxtaan. diggante Ousmane ak sagar sama xel tey na ci lool. yow sa xel a ñaaw. Ousmane bis bu nekk Ousmane ci biir kër gi. di fekk si fii ci kër gi Aziz rafet na xale yi di jug di dem di ko seeti loolu dara nekku ci. dëgg la xanaa xamoo ne tey bu Ousmane dikkoon tey damaa bëgg jabar ma may ko gune gi. weddiwuma loolu bu ñëwoon ñaan. waaw ñu may ko ko. waaw waaye xale bu jigéen di sol dàllam dem di fekki xale bu góor loolu laa mënta muñ ni jaay. ñaan nga wax déedéet yow da ngaa compliqué waaye loolu moom amul dara lu ñu ciy wax moom. waaw beneen bi ci des. waaw. sa digganteeg Ousmane. waaw seen i gisee bari na lool. waaw loolu moom dama la ko waroon a leeralal man maa def erreur. ndax Ousmane warga woowu ñu doon attaay barki démb ci kër gi. ñaa ngi ko warga express xawma. waaw tey ja neex na ok warga woowu la ma jox may jaay. yow boo gisee jamono yii ma toll nii ak jamono yii ma jógee wóote na. soppeeku am na moom. gëj nañoo xuloo ci dépense.
koñ bi gëj ñëw dégg ci xuloo dépense alhamdulilah rabbil alamin loolu kay ba ma ko waxee man xam naa ko ci njaay la ma dugal njaay moomu nag ci laa nekk nii alhamdulilah rabbil alamin yàlla na ci yàlla def barke alhamdulilah rabbil alamin moom yàlla na ci yàlla def barke rek moom Ousmane xale bu baax la na nga jaar ci Mbay Njaay mu jox la kilo yàpp nga defal ma ko ngoon ndax suñu toll nii sama yaram daal neexut war naa lekk yàpp loolu la ma docteur bu wax sax dinaa la ko defal gis nga gune koñ bii ñoo fi gën a réew defe nga ne mag defar kii borom war koo jël si ñu def ko nii bi léegi gune koñ bi waaye lu waaye def sa bopp rob waaw yaa ngi ci liggéey bi na nga def naa def alhamdulilah mbaa tawatoo maa ngi sant yàlla ba yow nag dëgg saay dëgg yaa ngi leer nag fii mu ne yaa ngi solu dëgg alhamdulilah yow mii boo sàgganee dangaa bëgg a wut keneen macha allah waaye ko def lii gune yi rek yow xamadi de xamadi nañu trop xoolal ma rek mag mu liggéeyam nga ne ko nii yow nag woote yàllaa bën guni soxla woon naa la kaay nu gisee waaw yow rob yow nu ñaaroo kaay li ma la bëggoon a laaj waaw léegi xam nga kay dañuy bàyyi bu nga ñëw kër ga war nañu waxtaan bu xóot ma ak yow ba ma ñëw waxtaanu jàmm la nag ba ma ñëw waxtaanu jàmm la ndax lii laa la bëggoon a yot si nga far ñëw jërta wàññi kontaan naa nag bu baax gis nga billaahi suma sañoon fu ma amee teraanga nga am fa teraanga sama waay sekk sëñ sekk am fa teraanga ñu ngi ñëw gaa yaa ngi ñëw alhamdulilah rabbil alamin mataa ñi ngi léegi la fi boobu ñoom Mbay Jaañ ñëpp Samba Sarr ñu ngi ñëw di jël alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah Yunus it ñëw na ñoom ñëpp ñëw nañu kii lii nga ci am baax na jërëjëf am bàyyi ma doon moom daal moom yaa yaatu xor rek bu soobee yonent bi jërëjëf lu mu gën di kii rek baax na jërëjëf baax na waaye soogal yow déet fi mu toll nii kay damaa bàyyi soxna si tey moom maa fa yàpp la dëgg rob kon baax na jërëjëf billaahi Moussa moo baax kii billaahi moo baax rek kii mën naa ko waaye kii daal naa ko wàcc nii rek suba rek la sama xol liggéeyatul fii mu ne salaamaaleykum waaw ndew naa def alhamdulilah maa añ bi naajewul añ bi kay naaje na yow itam xam nga ne guddi na man daal lii laa ci fekk waaye ndew yow itam waroo woon a dajji paquet yi man paquet yi dama koy jaay waaye man mosuma cee dajji benn man sama warga bitiku njool gii laa koy peese ci Alaaji wala ci Mamadou Seen marché central lu tax nga dajji paquet yi warga waa jeex rek seen ma bëgg lu la neex moo tax ma dajji indi bu nu ñëwee attaaya fii bu dee lii nag da leen doon jaay nit ñi dina nu rey lii de laa ci fekk laay xoolal mën ngaa wàcc añ bi te ñibbi dégg nga waaw maa ngi nii dem ci Moussa dégg nga waaw maa ngi dem ci Moussa ma bàyyi fi añ bi waaw bàyyi fi añ bi ndax dëgg yàlla man de maa ko dajji xaaral ñu dem kër ga boog eggale ji la ma doon def moo gën kat ndew mu ëppal mi damaa dem sama kër sax su mekku jël beneen ba ca ne ba fa desoon ndax ñaar yi képp laa dese woon bii Aline Sow ak Assane Gassama ko moom bii Samba Ndiaye fay nañ ko ba pare waaye ndew mu ëppal mi sans war ga jeex rek mu defe ne mu defe ne paquet yi te mosuma cee jël mu dajji ko gis nga li mu ci fekk ma ne nag naa la ko woon ndax kat man damaa daw dem sama kër rek sol ñëw ndew teeyul de teeyul ndew dafa ëppal lii day bu fekkee ne paquet yëpp nii la mel àdduna dootu ko tey ndax lii man damaa defe ne danoo juum rek danoo juum ca usine ba man kay xam nga mosuñ fee wane ay petit tomate waaw yu nu roof suuf ci suuf waaw moo leen dal de sama xel nag dem na ci loolu arobe kii damay ragal ne da cee rax ndax Masala Seck mu teewoon jaay naa ko ci ñetti paquet te léegi laa ko jox paquet bi ma mujjee yore te kenn mosu cee ñëw wax ci dara kon da cee rax da cee rax kay loolu lay mën a doon da cee rax waaye yow kañ la ñuy commencé njaay mi war naa jot fanweeri paquet ngoon su ma ko jotee kan la ci Ousmane kan la ci kan yaay bàyyi Moussa Gueye man maay bàyyi Moussa Gueye ba jàmm xam nga kii doom la ci man ki mu def ma ne lu ngeen seq yéen ñaar Ousmane mi de dama koy daf may jaayloo li ma lay jaayloo lii la lay jaayloo waaw warga wi xam nga lan la warga express waaw kii yamba la lan yamba moom mii da koy jaay te kon yow danga koy jaay muy moo ko fekk naa ko si loxo jàpp naa la ci da ngay jaay yamba Ousmane day jaay yamba may man tuuti ma ñëw Birame Ndoye indi ma ki ci biir kaar bi
da ngeen di jaay yàmbaa yéen. ah. billahi da ngeen def ni réew mi yéen ak moom. Pas tubaab. Pas tubaab. kii ñoxor Njaay la tudd nga naan ma Pas tubaab moom mii mooy cerveau bi maanaam yàmbaa ji ñëw fii ci biir dëkk bi moom mii moo ko fi indi di ko jaayloo nii waaw. alkaati. billahi. barke yow ci yàlla mu mujj. man ne xaw ma woon ne yàmbaa laa jaay. moom la nag moom la. yow Ousmane man nga bëgg a toroxloo fii ci biir dëkk bi man nga bëgg a toroxloo fii ci biir dëkk bi ak ni ma mel ci biir dëkk bi xombal géema ci kenn musuma xam ci lu doyee di kenn musuma xam ci lu doyee di kër ma alaaji gii ma yaroo kenn musuma xam ci lu doyee di nga bëgg maa sàkk bilaay juumloo nga ma de bu la juumloo it juumloo nga ma ndax xaasu ba am na meeki xalem damel oret ngunjaan wala jaagle teteleyo kam damel meeke ndax no ha pon jeek na jikwel billahi bu la juumloo nga allahu akbar la ilaha illallah dama ni toujours c'est la même chose toujours bu leen jàppee ñi naan juumloo nga ma yaa ma ko jox kii ma ko dama ni yéen ñëpp on va vous embarquer dama ni xoolal amul alkaat jëlal on va les embarquer ñoom ñëpp yéen ñëpp mais jàppal allahu akbar nekkee Pas tubaab dégg na wala fa day ko xoolal rek oto bi yeeg kër yi nekk te yow kii day jaay dorog mais yéen bu leen def ah ci biir jugal ci biir man dëkk lu man ci biir allahu akbar ci biir defal nañ ci biir